asalaamaaleykum Mr Bayla ñu ngi lay ziar bu baax a baax di wax ni ndeysaan kii mooy Bayla borom Dubaay borom conteneur 20 pays ak 40 pays ci Ndakaaru Ndiaye tey nag yaa ngi en direct Dogo Ndongo TV international xam naa ndeysaan bu ngeen Europe bi bari tamit nga rek pour wax ci télé bi noonu man ay xamante ni sama doomu nañ nga télé bi sa télé kon la bismillah ñu ñu waa Sénégal nuyu naa Sénégalais yëpp particulièrement yow yàgg dëgg la li nga wax yëpp dëgg la mais li ëpp solo mooy suñu relation yow moom say mbir sama mbir waaw te li ma la nawee mooy gor ak gore yi bëri nañ ñi gore ñoo jafe lu yàgg dëgg la ànd bu bëgg mat bu 20 ans loolu lu ñu imaginer la dëgg la tey nag li nga ubbi nii jomb la ndax nit buy jàppata du bàyyi lu ne mën na ko ci fekk sa télévision bi fi mu dalee ñi ko séq ak yow yëpp dafa am lu ngeen ko bokkee tey boo leen mën a attiré ci benn affaire bu dëgguwuloon ci yow du demee nii waaw may digal te wax dëgg yàlla liggéeykat nga te ndaw nag bu jëlee yoonu tekki bu ci amee jom te muy dëgg ci moom li mu bëgg mën na ko am ñi gars yi nag xamuñu la wala xam nañ la nii mais ki la xam dëgg ngi nii. waaw Bayla ak. dañoo bëgg nag tey nga woo waa Sandaga. woo tamit waa Dubaay. loolu lu bare moom c'est la télé autrement télé yëpp la. loolu tey sax maa ñu fekkoon nga tudd nii mais rek ne ma bëgg ndongo damay jóg wax si ay kàddu. waaw mais c'est normal c'est normal parce que sama doomu ndey nga. waaw c'est normal ma bëgg nag nga woo sa gars yi. waa Sandaga beeg ñëpp. c'est normal waa Dubaay yi. bu la c'est que gars yi moom man samay nit waxatuñu mais ñii ànd ak yow te xamuñu la moom ñoo tax may wax man sama yéen moom lu ma nekk ñooy ca comme yow ni loo nekk maa ngi ca comprendre nga moo tax bon nag ñii ànd ak yow ci wàllu liggéey su ma sañoon ñu xam kan nga su ma sañoon ñu xam kan c'est pas important. bëggu ñu xam ma quoi bëggu loolu. waaw nañ la xam dara garaawul ndax defoo fi lu ñaaw wala waxoo ko fi. te nit ñi kenn moomu leen sa liggéey commencé leer rek. kenn moomu leen de. bu bëgg rek Sénégal yëpp nag gën a ñaan la télévision Dogo Ndongo TV international baax a baax parce que ñun li ñuy reete mooy ñu dem ba sampu télé. non yaa nga liggéey. licence sanga mi. waxal ci cadre yaa ko liggéey tey xam nga li tax yaa ko liggéey. bu ko kenn gëmulee ñëpp yaakaaroon ne coowul ndongo lu jeex na yow doo nga ci desoon. dëgg la de. après di créer ay affaire di régler ay affaire ba mu yegg ci waat fii ba tey bu ñuy waxaat Mame Cheikh nekku fi woon te yaa ngi ci woon. dëgg la. du dëgg. voilà bon man miinuma Mame Cheikh de à cause de toi rek laa ngay déggee man yow laa xam bu may jóg it mooy loolu mais loo nekk man dama lay dooleel waaw ci kaw ci kanam ci lu baax réussite totale. amiin xam nga gëm ko rek bu yàggee doo kenn gars yi ñoo lay fekk ci ndax seen intérêt la ñuy gis. alhamdulilah. dégg nga jàmm. ñoo xam Bayla ñu ngi lay jaajëf bu baax kii nag ku nga xamul nag mooy Bayla borom Dubaay moom sax nañ fi nekk bëriwul macha allah li ñu basé au niveau de Dubaay mais nag boo demee ba Sandaga tamit macha allah fa lay wàccee conteneur mooy borom conteneur yi PPV 40 pays si Dakar yaakaar naa moo Talla Fall ak yeneen gars yi ak yeneen copain ak waa Rock Montreux ñëpp yaakaar naa xam nañ ci Bayla kii mooy borom koom-koom kii daal mooy borom EAPO mooy borom fépp doomu ndey jël si naa mbër mais laat ñu bàyyi la nga fanaan jàmm nga tëdd ak waaw ak yow it. waaw mooy loolu. macha allah gars yi. waaw mais loolu sa copain rek. kenn Pape Dou. Pape nekkal ci jàmm. non mën nañ la torop. Pape bi jërëjëf. jaajëf.